أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki darsu bi ñu dellu siwaat ci suñu darsu risala muy ad darsu salis, muy suñu ñetteelu darsu gannaaw boo xamee ne sëriñ bi xubbee na téeram bi bismillahi rahmaani rahim, tàmbalee ko ci alhamdulillahi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. incha allah mu wax ne amma bahadu, tekkiwul lu dul ne gannaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ahaanana yal na dimbali ñu, daf na ko noonu ngir màggal wala boog ngir bokkaale ko ak mboolem jullit ñi rek, ndax jumla ji duha ula mooy day ñaan boromam. ñaan tim nit ki sañ nay jiital boppam teg ci keneen ku muy ñaanal, ndax gis nañu yonent yàlla noo alayhi salaam rabbi ixfir li wa li walidayya wa li man daxala bayti mu'minan. noonu la aji taalif ji moom tu waxee na ahaanana yal na dimbali ñu. bu fekkee nun gi da ci jubli màggal boppam màggalul boppam, waaye xam-xam bi mu bëgg a wax rek lay màggal. te it nit mënul màggal boppam, waaye su màggalee boppam ci xam-xam loolu du ndamu. waaw, ndax xam-xam mooy leer. wa iyaaka ak yow muaras abu muaras, nee nañu mooy sëriñ bi nga xam ne moo ko santoon mu taalif téere bi, nga xam ne gannaaw boo xamee ne jàngal na xale yi alquran mu jàngal leen téere bi. benn sëriñ loon boo xam ne da daan jàngale di yar ay xale. nee nañ def ne ko sax damiru xitaab, mooy mel ni ku jàkkaarloo ak moom. te borom téere bi mooy Abdullah ibn Abi Saydi Abu Muhammad al-Qayrawani, moom mu ngi dëkkoon al-Qayrawani, waaye sëriñ bi da mu xaras, nee nañ moom mu ngi dëkkoon Tunis. fa ajabtuka ma tontu la ila salika jëm ci loolu, lima ngir la nga xam ne rajawtuhu yaakaar naa ko li nafsi ñeel sama bopp walaka ak yow. te loolu mooy lan mu ne min sawaabi man ci fayuk ka nga xam ne allama xam le na diina laahi diina yàlla ji aw daxa wala mu woote ili jëm ci moom. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne la an yahdiya allahu bika rajulan wahid xayrun min ad-dunya wa ma fiha. beneen riwaaya ne xayrun min umri ni'ami, yàlla jubale ci yow benn waay moo gën rek àdduna ak li ci biiram, wala moo gën sax léegi cogguli ay gëlëm. dégg nga te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ma min daahin ila huddan ila kaana lahu ajru man tabi'ahu min xayri an yanqusa min sawabihim shay'un. amul jenn aji woote joo xam ne woote na jëmale ci njub loolu léegi dafa xam payu ñaka ca topp ca du wàññi ca seen pay dara. kon xam na ne moom mim sant ak yow mi nga xam ne tim yaa ko santaane, nee na loolu rek la, waaye jubulu wut ci wàllu àdduna, jubulu wut ci wàllu ndamu ci xam-xam rek, waaye li wàcci laahil karim la ci jublu, te it xamam ci yool boobu nga xam ne yàlla digle na ko ci. sëriñ bi ne waxalam xamal ki muy waxat mooy ki ko santoon mu taalif muy mu xaras na ana xayral xuloo bi naka gën ci xol yi aw xaaxaa mooy xol ba gën a wëttu lil xayri ñeel yiw. waaw, wa arjal xuloo bi te gën caa yaakaaru ci xol yi itam lil xayri ñeel yiw maa mooy xol bi nga xam ne lam yasbaqi jiituwul asarru xay ilay jëm ci moom. tey nag xol bi nga xam ne mooy bi wëttu yiw mooy xol bi nga xam ne borom bi mu xàmmee ko rek dalal nañ ko téere yàlla bi mu jàng ko
daal di ko tim jàngal hadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam ak shariatul islamiya su ko defee lépp loo xam ne rek lu baax la dafay yomb ci xol boobu waaw waaye xol bi nga xam ne nag ayee ci jublu njëkk xol boobu dina jafe lool dugal ci yiw ndax benn borom xam-xam misaal na ko mu ne dafa mel ni ki sax benn ndaa boo xam ne da nga ko tabax bees mu tooy nga jël benn goudron maanaam daal lu ñuul wala daxa sotti ko ci pour nga dindiwaat gàkk-gàkk bu ñuul boobu ci mbindaali tooy li nu muy jafee nee na xol bi nga xam ne nag lu bon moo ci jiitu noonu lay defee nee na nag li yëpp ma daf ko xalaa mashabil imaam yi ci mashabu imam bi ñu koy wax ngir te mashab duhul rek lu rut al mashub maanaam li nga xam ne moom la ñu demee ci masala yi nga xam ne borom xam-xam yi wala jëlee na ko ci alquran ak sunna loolu rek mooy mashab imam bi nag malikin mooy malik ibn anas kay doomu anas rahimu yal na yërëm ko allah yàlla taala mu kay mi mooy imaamu malik ibnu anas anas boobu tim léegi ibnu malik la ibnu abi amir muy maama imaamu malik bi nga xam ne mooy sahabi yu nag buñ ko waxee mooy ki jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gëmoon ko nee nañu mooy abu amir boobu teewoon na mboolem xare yi nga xam ne yonent bi xare na ko lu dul xaswatul badrinil kubra bokkoon na ci ñeent ñi nga xam ne tim ñoo yenoon sidna Usmaan ibn Affan yóbbu ko ci xabroom malik kooku mooy maamam su ko defee dañoo wax ne kon baayam ak maam beneen maamam bi ñoom ay taabiin lañ baayam ak baayu baayam waaye moom imaamu malik taabiin la taabiin mooy ki dund ak saxaaba taabiin mooy ki dund ak taabiin kon imaamu malik moom taabiin la ndax dañoo wax ne mi ngi juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaye ba am juróom-ñeent fukki at ak ñett moom imaamu malik radiyallahu anhu mooy imaamu daarul hijrati buñ ko waxee mooy madinatul munawwara am nga ne lool te ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax waxoon na benn xadis boo xam ne Sufyaan ibnu Uyayna nee na xadis boobu imaamu malik la junji ndax yonent bi noonu yuusiku an yadriba rajulu ak baadal ibli fi talabil ilmi fala yajiduuna axlamu wa afqahu min aalimil madina nee nit ñi danañu war gëlëm yi di sàkku ji xam-xam waaye duñu xam ku gën a waaw mu ne wa xifsima ak wutta la nga xam ne aw daana dénk nañu ko min sara yi ci sariam ji ak wuttu li nga xam ne yàlla dénk nañu ko ci sariya sariya nag mooy jamoo sariatu buñ ko waxee mooy yoon waaye nag ci istilaaxan lañ ca namm mooy xatte yi nga xam ne yàlla waral na ko ci suñu kaw ñu war ko def moo xam léegi lu ñu diglale muy farata wala lu ñu terala bañ ko def muy lu xaraam wala lu ñu digal la muy lu dagan fa innaka naka yow sa altani laaj nga ma an aktuba ba ma bind lakka ñeel la jumlatan ab mbooloo waxul sax an u alif waaye mu wax an aktuba ngir léegi rek tadaroxo mooy toroxlu benn jumla ci ay masail yoo xam ne muxtasiratan aji tënku la mu aji gàtt la buñ ne muxtasara nag bil xaa'i mooy loo xam ne dañoo gàttal ay baatam te guddal ay maanaam su fekkee ne bil xaafi la nag mooy loo xam ne baat yi dafa gàtt rek maanaam a gàtt loolu nga laaj ma nag te ma ne la muxtasiratan laa koy def min waajibi umuri diyaanati ci aji war ci mbiru diina lay doon loola mi ma bokk na ca la nga xam ne tantiqu dana tudd bii ci loolu al alsinatu làmmañ wa taataqiduhu te fasat ko alqulubu xol wa taxmuluhu te jëfee ko aljawaarihu cër yi li nga xam ne làmmañ dana ko tudd mooy comme qawlu laa ilaha illallah muhammad rasulullah te mooy al imaanu billah naka noonu li fas xol di fas mooy gëm yàlla gëm yonent yi gëm malaaki yi naka noonu wa xifsima ak wëtta la nga xam ne aw daxanaa dénk nañu ko min saraihi ci sariyaam ji moom borom bi
saraihu jamho sariatu ci luxa nag mooy yoon waaye nag buy ci istilaahan mooy ay unkaam ay xatta yoo xam ne borom bi dénk nañu ko pour mu war ñu mu xam farata la wala sunna la waaw fa innaka naka yow abu muaras sa altani laaj nga ma an aktuba ba ma bind laka ñeel la jumlatan ab jumla maanaam ab mbooloo ab kuréel ci masala tadaron mooy toroxlu rek moo tax mu wane an aktuba waaye an uallifa ba ma taalif la bëggoon a wax waaye ci toroxlu gu muy toroxlu moo tax mu ne an aktuba ma bind ñeex la jumlatan benn jumla muxtasiratan bada aji tënku bada aji gàtt bu ñu waxee nag muxtasar nii mooy loo xam ne baat yi dañoo gàtt waaye maanaam gudd lool bil xaa'i bu fekkee ne bil xaafi la nag mooy loo xam ne rek baat yi dafa gàtt maanaam itam gàtt waaye bii nag ni ko bindee mu namm ci mooy loo xam ne baat yi dafay gàtt waaye maanaam gudd loolu nag mu nekk ci min waajibi umuri diyaanati ci aji war ci mbiru diina lu war ci mbiru diina loolu lan la mu ne mimma mu tikkee ci la nga xam ne tan tiqu dana tudd bii ci loolee al sinatu làmmañ yi mooy jamal lisaan lu mel ni ki xawlu laa ilaha illallah muhammad rasulullah dégg nga wa taxtaqiduhu te fas ko alqulubu xol yi te mooy al imaanu billah xol yi fas ko te sellal ko wa taxmuluhu te jëfee ko aljawaarihu cër yi te boo tuddee na gëm nga yàlla fas ko ci sa xol foog ngëm googu nga jëfee ko ci sa cër te mooy def li borom bi digle bàyyi lu mu tere nee na lim ma sant ma bind ko lii dana ci bokk